السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي وأصدقائي الكرام، أهلا بكم من جديد في درس جديد. معكم أخوكم Gumba Jaw من قناة Apprendre la Wolof. gaa ñoo ngi leen nuyu di leen ziare di ñaan yàlla kat di fekk leen ci jàmm seen mbokk la Gumba Jaw ci Apprendre des langues en wolof di leen dalal baax baax ci seen beneen bindu jàng arab ci wolof. bu ko defee tey ñu indi leen 11 أو 12 أو 13 فعلا باللغة العربية والولفية. Okay, 13 فعلا باللغة العربية والولفية. léegi andi leen maanaam fukk ak ñett ci ay fi'l ci ay jëf ci arab bu defee ñeen ñi nga xam ne ngeen a bëgg a jàng arab incha allah. donc nag balaa boo leen wax laa tansaw l'ishtiraak bu leen fàtte bindu abonné like dana ci am solo. ginnaaw ba la ñoo tàbbi tamit jàllawaat public rek nga xam si dañoo bëgg a jàng anglais ci wolof. voilà mën nañu contacter incha allah rabbi ci bile numéro 0033 758 40 87 55 0033 758 40 87 55 ku ñu ci jokko rek incha allah dinañ la leeral njàng mi naka lay tëddee. donc jàng anglais ci wolof la dégg des fois am nañ gars yi ñu ni contacter pour arabe beeg français bi donc arabe beeg français bi ñoo xam ne kon ci YouTube bi lañ koy faral di yamale wala ci Facebook bi mais bu dee groupe bi ni jàngalee ci WhatsApp bi gars yi jàng anglais ci wolof la mais du arabe nag. ok ñu bàyyi ci xel donc inscription bi 2000 francs la weeru dee 2000 kon loolu yomb na guys. ok hayya nabda. yasfa'u yasfa'u safaha yasfa'u mooy mbéj nit wala talaata ko daal talaata. yasfa'u yasfa'u yaqrusu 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 mooy dompat nit daal comme ni nga gisee ci nataal bi dompat. yaqrusu yabtasimu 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 mooy muuñ sourire smile. yabtasimu comme nga ne at-tiflu yabtasimu aw yabtasimu at-tiflu. yudaqdi'u yudaqdi'u mooy cuqataan ni daal cuqataan ko pour mu reetaan. yudaqdi'u yarmi mooy sànni lancer. yarmi to throw. yarkulu rakala yarkul mooy wéq wala ba tey wangitu mën na wangitu comme mbaam mi ngay gisee ni wangitu kii ni boobu fi'l bi mooy rakala yarkulu mooy wéq wala ba tey wangitu waaye mën na firi leneen te padd ak yu demee noonu daal. yarkulu yarmushu ramaza yarmush mooy xef maanaam xef ay bët. yarmushu ay xef mooy ar-rumus te nga xam ne ar-rumus mooy ay xefi bët mais bu dee fi'l bi jëf bi verbe mooy yarmushu mooy xef. bi ci topp mooy yaghmizu mooy piis. yas'ulu mooy saqat aw sëqat. yas'ulu ya'tisu atisa ya'tisu mooy tissooli. bi ci topp mooy yatasaa'ab mooy ëbbali mooy français mooy bàyyee sa bàyyee ara nga anglais nag to yawn
يتثاءب. هذا الرجل يتثاءب أو يتثاءب الرجل. يصفق. يصفق. صفق يصفق mooy tàccu. tàccu. يصفق applaudir to clap. يصفق. ينزلق. ينزلق mooy tarxiis daanu. انزلق ينزلق. ينزلق. ينزلق الرجل. voilà mooy waa ji wala góor gi dafa tarxiis. ينزلق. Okay guys, donc kon thank you shukran lakum ala al mutabaa wal mushahada. donc di leen wax gaay bu leen fàtte abonné like et partager les vidéos, nit am solo. donc kon li ma bëgg rek ku nekk mu jëm ci fi'lu yi ngeen gis mu jëm jël defal ma ci ñaari jumal. ok def ci ñaari jumla tayni. ok jumla tayni ci ñaa nga xam si ne def nañ ko benn ci wala ñaar ci fi'lu yooyu nga tànn ci bu la neex nga bind ko ci sa commentaire bi incha allah. شكرا لكم يا أحبائي وأصدقائي الكرام على المتابعة. في أمان الله، دمتم في رعاية الله.